prochain internet Banlieue Production ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaan boo leen seetaanee suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné bu leen fàtte mu ko bës cloche bi suuf parce que moom mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen njëkk see jot bye bye. Banlieue Production di seen boo xam ne dafay yëngu lépp loo xam ne da di information moo si man moo si gaaw gaaw leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi bàyyiwuñu sport people cinéma bàyyiwuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma si doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég. léegi balaa ñuy egsi nag père ci trophée yi ak ambassadeur de la paix bi yëpp balaa ñu ci egsi dañuy wax ci tey téléfilm yu mujj yi du ma tudd benn téléfilm di def promotion wu kenn mais am na ci téléfilm yoo xam ne actuellement critique yi bëri na gars yi nañu waxin yi baaxul colin yi baaxul daanaka promotion yu bon rek lañ ciy gën a def. mais c'est-à-dire xam nga dafa am lu ñuy wax lu ma wax sànq film avant muy ñëw. dafa am lu jiitu film avant ñuy def réalisation genre. mooy scénario. ñun ay acteurs lañu rek. dafa am réalisateur am cadreur. réalisateur moo la jox ay dialogue am. yow nga dialogué. cadreur bi cadré ko monteur bi monté ko et gars yi mën ko seetaan comprendre nga mais wax bu bon boobu noonu. ñu may wax loo man su ma neexee rek mën naa ko wax xaw ma ndax yaa may dégg. dégg naa la réalisateur bi kàllaama bi may jox pour ma wax ko ci film bi moo tax ma ne la il fallait ñu conscient ci li ñuy def gis nga boo toogee ci bureau ñu jox la scénario bi nga xool wax naa la ko sànq ci commencement bi xamal lan mooy personnage bi boo ko sentiree xayrun boo ko sentirul xayrun boo ko sentiree ba ko joué nag del xool li arrangé comment dirais-je producteur bi non pas producteur bi réalisateur bi loolu rek moo ko arrangé mais yow tamit xoolal li la arrangé xam na yaa may dégg. dégg naa la bu baax a baax. droit bi mu amee na la defal ma lii yow noonu nga amee ne ko bu ma sañoon est-ce que duñ ko defee nii. duñ ko defee nii mu nga xam ne yéen ñaar da ngeen koy wax. léegi su ko defee da ngeen di déggoo ci benn kàddu parce que acteur bu mag neex naa xam. du juum jamais bu juumee rek da koo neex. mais loolu aw ma ci pour wax loolu dafay débarrer scénario bi et puis voilà. mais est-ce que tamit du fi jamono toll moo tax ñuy tourner noonu léegi. comme par exemple tey film yu ci mel ne yi ma la mujjee wax li ñuy tourner li nekk si appartement yi la xale yu jigéen di dund. waaw xam nga gars yi. lu ñuy joué rek am na. man dama critiquer kenn wax naa la ko sànq. mais am naa suma xalaat aussi. gars yi lu ñuy joué rek am na. man joué naa fi film homosexuel. mais dafa am. dafa exister. gars yi lu ñuy joué am na. mais Sénégal nag moo toll foo xamante ni dafa war a defaru. à travers suñu production la ci lañ mën a defaree suñu Sénégal Sénégal wax ji defaraat image yi xam nga la waaw waddu ko solal ko yére parce que léegi ñëpp ñuy seetaan xam nga tax ma wax loolu mos ma laaj ne ma sax dama laaj ne ma est-ce que di nga joué même rôle bi ñu la joxaatoon boo ko joué en 2009 man la non parce que léegi ni ma mel ci réew mi ak fi ma toll ci xale yi. gis nga xale yi ndaw yi. mon père rek ngay dégg. kër gi day fees dell. gis nga xale yooyu noonu. amatuñu droit wala man amatuma droit di leen wan beneen image bu rafet. wallaay loolu mos a dem benn cérémonie mu am benn kilifa bu jël kaddu ne ma maa ngi lay nuyu yow kilifa gi man xaw ma sax ku ñuy waxal maa ngi lay nuyu maa ngi gees mu ne ma non yow laay waxal yow théâtre kat bi ma ne waaw salaamaaleykum mu ne ma maa ngi lay nuyu bu baax ndax dama lay suivre dama laa bëgg sama njaboot dañ laa bëgg waaye nag dinaa la wax tey ci mbooloo mi loo bëgg a dégg Ndiol Fouta bu Alaaji Abdou Aziz Dabakh sama maam jooju mënuma dalay seetaan. Ndiol Fouta damay taxaw soxna Mareetu Si soxnaam moo njëkk a ñaan ci Banlieue Production. allahu akbar xoolal loolu. mu ne ma fexeel seeti ko kilifa gi ma wax loolu. ci mbooloo mi ñëpp a ngi toog. wallahi te boobu y a des ministres. y a des députés. y a des bonnes volontés. mais man. mu yëkkati ma ca kaw mais ndax lan théâtre ndax lan image bi may wane amatuma droit def erreur ci suma life non amatuma droit de jouer n'importe quoi non lépp lu muy jouer dinaa ko teg ci code
ba ñëpp d'accord foofu lañ toll nañu éduquer nañu wax lu baax nañuy rafetal te en tant que ambassadeur nag amul droit def erreur am jàmm ji. en tant que ambassadeur léegi balaa ñuy ñëw ci trophée bi kon ci ambassadeur boobu ngay ñëw Père Mbaye jóge si rôle borom ñaari tur yi traversé lu sori depuis 2009 ba tey jii nga nekk nag ambassadeur de la paix kon tey Père Mbaye mel na ne lim soxla woon ci métier bi ak loolu nga xam ne dëbeem da koo jële woon foo tey mel na ne loolu fay na ko. waaw bi may en 2009. avant 2009. dem naa yaa ngi naan da nga raar da nga daw. waaw daw boobu nag jaroon na ko. parce que boobu coow li bari woon na. boobu ku nekk ngi pëccoxoo gi. nga reculer nag pour mieux sauter ma daw jàngi daw étudier daw lëmbëj defar suma bopp ba nga xamante ni que boo ñëwaatee a cum ku la xool ne waaw nangu naa de parce que bi mu joué Père Mbaye ñëpp ñu nañ géwél la tout le monde dégg ni kii géwél la non du ma géwél mais ku fonk géwél yi laa parce que li ma la wax rek rôle tey mat ñu duñu tricher beneen moment nga defar sa casting être bien être beau être joli xam nga la et cetera parce que image dafa graaw Issa yi wax ci bu baax. dëgg la maa ngi koy dégg bu baax a baax. nit comédien dafa war di propre dafa di bien ñun dañu doon jàngal ba ñuy jàngal sax bu ñu ñëwee tournage comportement bi ñu war a am. ci naka léeg nga dem tournage am benn séquence ak benn góor wala ak benn jigéen ngeen war a jouer mu ne day wax ñu ne action mu ne dootoo mën a jouer parce que odeur bi dégagé c'est pas bon bañ nañ ne bu tournage amee nañu def filage bu ñu defee filage ba pare gars yi le 5 dañu war a tourner exemple damay jàngale rek quoi le 5 dañu war a tourner mais jigéen ñi ku ci nekk wax nañ la habillement yi nga war a indi greffage yi nga war a indi boo ko amul sax abbi ko même boo koy abbi borom boo ko waree jox gannaaw suba nee ko fii ak une semaine laa la koy delloo foofu ñu ngi lay wax ne la ñuy bañ ay raccord léeg-léeg gis film am ñu jékki-jékki greffage doo ko gisati parce que ko abboon yooyu ay erreur la góor ñi bu ngeen di ñëw indi leen brosse indi leen njàmpe indi leen ay caleçon da leen changer seen caleçon yi jigéen ñi da leen war seen poqotaan yi aussi ngeen indi ay soutien ak ay slip yu bari non mais day set kay non mais pas yu set sax mais waa exemple xamul tax loolu parce que foofu ñu ngi lay xamal ni dañoo war a propre acteur dafa war di cool parce que loo xam ne boo génne ñu ne waaw ndeysaan sama doom bi te pourtant sa yaay moo la jur amul loolu sa papa amul loolu kon yow sagalal métier bi léeg-léeg nga dem tournage du jeu ak ay nit doo xam odeur bi dégagé fu muy jógee loolu day tax yow da ngay fàtte sa say texte il faut la ñuy gën a soññ parce que léegi booy dañuy gis xolo tournage day am da ngay ñëw rek changer dugg rek sol yére bi ci kaw sumi ko solaat beneen yére mais da nga war a changer waale slip bi da nga war a changer waale caleçon bi mais loolu nag du métier acteur bi dafa am beneen nit bu war a def métier boobu di topp acteurs yi ci technique la war a bokk di leen jox loolu naa leen yi beneen séquence la beneen dëkk la beneen kër la il fallait lépp changer ñu ngay changer say takkaay say kii say greffage et tout mais nan nga war a changer sa lépp parce que léeg-léeg nga toog sa kii bi aju sa body aju ñu gis benn slip buy feeñ wala benn caleçon buy feeñ te pourtant séquence boobu noonu jiitu na yeneen séquence yi nga joué woon xaw ma ndax yaa ngi dégg fi may xeeb baax loolu raccord la il faut ñu koy bàyyi xel nga gis ne film bi 1 an la durée mais 1 an yëpp benn slip nga sol tu imagines 1 an yëpp benn caleçon nga sol. waaw parce que ci dikkoon bi ñu koy tourné. est-ce que yaa ngi dégg. kon xam nga il faut ñu xam ne mbir mi ni ngay étudier yow comédien bi di étudier say jeu say affaire noonu la technique bi aussi tamit di étudier waale wala réalisateur bi di étudier waale aussi comédien bi. di ko wax dëgg-dëgg métier bi nan la ak naka la comportement bi et tout mu am ko boo nekkee tournage le moment de jëw le moment bi nga war di jëw te tourné woo du moment wu jëw moment wu concentration la parce que après séquence bi yow yaa war a jouer diggante boobu mënoo fa jëw looy jëw te mën nga concentré wu xool say texte bu ñu nee action nga dellu soit toj li ngay toj dem toog que comprendre nga baax c'est ça foofu la affaire yi ne foofu la affaire yi toll aussi foog ñu koy wax nii mais yaa fi ne yaa leen mën kenn mënul kenn
ku fi ne rek dañ laa dimbali. léegi père ñu jàll ci beneen facette parce que ku gis trophée bi tamit xam ne da nga tourné ci benn film bu tudd ñimma léegi trophée bi lan moo ko waral ak film boobu tamit mooy lan trophée bi suñu caméraman dina ko jël ba mu leer nañ gis nga. trophée Kéba Diop. Sénégal mi ñoo doon tourné film bi quoi. et film bi moom laa la expliqué sànq avant ma def wujju tubaab. moom la parce que man sama rêve dafa bokk ci ma jouer film international. sama rêve dafa bokk ci ma dem waaw jëli ay high level di ko indi Sénégal parce que man mooy suma rêve. mais trophée bi benn film bu ñuy wax ñima benn film international la. Ndeye Binta Goudiaby moo ko def doomu Casamance la moom waa Sénégambien la moo def film bi. et mu nekkoon affaire bu am solo vraiment ma ñëw joué ci ñu sentir ma ci woo ma ci. parce que acteur du Sénégal yëpp ma rek maa ci nekkoon. ñu ma ko bokkaloon moom mooy ay Nigériens. ak ay Nigériennes. ak ñu jógee Amérique. ñëw joué parce que film bi diggante olof la. anglais. ak Joola. comprends voilà loolu la et mu nekk film boo xamante ni que amoon na succès trop macha allah voilà. macha allah Père Mbaye fi ñuy jeexale mooy looy wax label bu mag bi Banlieue Production. waaw mais sant rek parce que fii sama kër la. xam nga banlieue bu ñu ko waxee ëmb nga lépp. bu ñu waxee Sénégal. boo nee Dakar. da nga naan banlieue. kon amu leen droit def erreur. déedéet parce que ni ngeen tudd li ñu naan lu waay di nuru. lu waay di wuyoo da koy nuru. Banlieue Production. bu leen bàyyi benn doomu banlieusard. parce que man je suis fier doomu banlieusard la. je suis fier tey théâtre ñu ko doon tudd yeneen dëkk tey ñu koy tudd Guédiawaye je suis fier nañ gën a liggéey. macha allah nañ gën a liggéey ba pare buñ ko tiitaroo buñ ko nganduloo. nañ gën a liggéey. Banlieue Production ca kaw ca kanam ci lu baax. macha allah Père Mbaye yow ak sa équipe technique bi ngay àndal yëpp temps yi maa ngi seen production jamonoy koor gi. waaw am na lu leen war a wax nag dinaa leen ko wax. après non boobu am na buy ñëw boo xam ne yaa ngi ci biir bul na bu internet yi am na boo xam ne yaa ngi ci biir. dinaa ñëw daal incha allah joxe sama xalaat parce que ci la bokk. et ñun lu ñu war a dimbalantee. mooy nit la production nga xool ko. ba mu jeex. nga woo ko ne ko seetaan naa la. nangam ak nangam. ñu gën a defaruwaat bu dee lu mu defaroon lu baax la mu gën ko yokk. macha allah yow sa grand bu baax na sa coopérative bu baax na xaw ma ku fa jaar mais ñun. waaw ay solo am na solo de. kan moo jaar sa grand bu. non man mais avant ma ñëw ci grand boobu bi ma wax na ma Sénégal yëpp ñaanal. na soppe yëpp ñaan na mbokk yëpp ñaan maa ngi bëggee nag suma soppe yi parce que man dafa am ñu ma bëgg depuis may def théâtre ba tey ma tudd leen waa afak bu Kéba yëpp ku may bëggee rek képp ku bëgg moom Père Mbaye jàppal li bëgg naa la surtout xale yi léegi balaa ñuy jeexal sax man dama gis koppati bi mais gis naa ndel la moo tax ngay watu ndel tamit temps yi da nga bàyyi sama ndel non dama bëgg nga wax ma la moo nekk si ndel bi parce que tamit temps yi moom koppati bi waaw donc lii dafa rafet dafa simple parce que mais ndel bi xanaa bëgg ma génnee ko rek waaw génnee ko rek sëñ Fall génnee ko rek sëñ Fall waaw kay ay ngan di ndel gis nga ndel mosuma ndelu baa xam nga loolu léegi la moo waral nga ndelu très bien bonne question li tax ma ndelu dafa am benn film bu ma nekk wax naa la ko sànq man ay personnage laay liggéeyee man personnage moo may diriger bu weesoo scénario personnage moo may diriger man du ma ñëw ni damay jouer lu ma neex non lu personnage bi laaj daf may jaral te pourtant ñëpp na ma sa look bi nga amoon dafa nice daf la jàpp mais lu boobu tamit personnage moo ko boole noonu man comprendre nga look bi aussi ndel bi personnage moo ko boole noonu na gaa yi ñaan ci ndel bi rek yàlla ci borom bi def barke comme ni ma koy waxee sa garaam bu yaañi na sa nel tamit mooy loolu mais ñun dañoo am koo xam ne moom moo ñuy solal mooy Mame Mor Diagne Mame Mor prêt-à-porter moom mën ci vente en ligne fii ci Sénégal kooku day solal waa Banlieue Production bay solal cameraman ak preneur de soin nga xam ne képp koo xamante ni bii bëgg nga yëre yi ñu sol muy Adidas yi ak yeneen yi nga xam ne moom la réalisateur yi sol boo wootee 77 071 36 46 rek di nga jot Mame Mor Diagne nga xam ne moom mooy def yu baax yii ñu koy sant di ko gërëm aussi Père Mbaye du ñu jeexal tamit te souhaité wuñu joyeux anniversaire à Oumou Camara di magu Sasa suñu benn actrice di souhaité tamit joyeux anniversaire à sëñ Mbacke Diagne di doom ci Mame Mor Diagne moom ma lay wax ak Soxna Diarra Diop nekk sama jarbaat moom tamit depuis fële ci Touba loolu tàggatoo. waaw man fi muy tàggu mooy gannaaw bi ma sante yàlla julli ci yonent bi gërëm samay waajur surtout suma yaay
gaynde suma yaay dafa nekk koo xamante ni que dafa sonn ci njaboot. ay ñaan yàlla ñu dem ba ma teral ko ci yooyu yëpp dootu ko gisati wallaay léeg-léeg ñu ne ma waaw lu tax dawalagoo oto ba léegi man leen mën naa ne mais dafa am lu jiitu loolu mooy yow bu tawee day sen sa kër day sen bari na ay acteurs yuy génn télé nga leen di seet si yóbbu leen feneen complexe baaxul nit da ngay dundee li nga am fii la am fii mooy suma almadi ma leen avant oto tey su ma gaaroon fii oto nit ñi nañ ne ma yow da ngaa yabaate billaay sa kër day sen sa yaay bu tawee fu ne lay toog sama premier objectif mooy defar kër gi barki Serigne Sall yàlla na ko suñu borom def may ñaan yàlla mu mottali ko yéene bi yegg ci jàmm ba nga xamante ni que fii ak déwén buy taw day toog fu ko neex te du tooy parce que mooy suma lépp may nuyu suma soxna parce que ku ma sagal la ku ma jàppale la aussi depuis mu nekk ak man di ma pousse te ku ne xam ne ni théâtre dafa metti da ngay laxasu xale yi jigéen ñi da ngay lëkkaloo ak ñoom léeg-léeg nga dem tournage 1 mois 2 mois nga nekk ak ay jigéen lépp mu comprendre ko ma koy ñaanal yàlla bàyyi ko ak man te nag sagal suma njaboot gi suma doom yi saa yi man damaa bëgg doom damaa fonk suma njaboot barki Serigne Saliou yàlla nañ dund sama njaboot gi yëpp yàlla nañ dund seex yi ba ci Sadio Mamadou Lamine Abdou Salam nañu dund sama jarbaat yi aussi nañu dund na ñëpp dund ma nuyu sama benn sœur Maria mi ngi Mauritanie ak borom këram Abdou Salam di nuyu sama jarbaat di nekk foofu aussi di nuyu suma yaay ji ne ci kër gi muy Fat Jox aussi kooku moo ma yar mooy suma yaay bu weesoo loolu quartier bi ma dëkk jox nañ ma cër xaw ma lan laa leen defal respecté nañu ma xaw ma lan laa leen defal kontaan naa ci ñoom ñëpp macha allah wallahi kontaan naa ci ñoom ñëpp bu weesoo loolu dinaa dugg États-Unis génn nuyu fa ñëpp États-Unis maa ngi nuyu ñëpp Moussa Fall sama benn maam la bu baax ci man waaw di ma teralee nu ne di nuyu aussi tamit Kumba Diba Kayta di nuyu aussi Thiat Meng di nuyu Sali nuyu naa sama gars yi nekk foofu yëpp fan si bëgg naa leen bu baax a baax a baax a baax waa Ndaari Paleen sama ëttu maam maa ngi leen di nuyu nit amul ay mbokkam bawal yëpp maa ngi leen di nuyu waa Ndaari Paleen ak waa Bawal Bungay Bawal Bungay maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di nuyu waa Waalo parce que man waalo laa maa ngi nuyu waa Waalo képp kuy waalo maa ngi lay bëggee di la wax ni yaa ngi sama biir xol et di wax nag wax moom Père Mbaye xam ko ci sañse ki ko mën ak koy jéem duñu benn yàlla xam na ko wallaay gis nga boo nekkee voilà da ngay ànd ak téer bu mag c'est important Pape Silla borom sant yàlla couture lépp lu ma sol ci sañse moom la ba ci 2e saison wu ci tubaab bi ñoo ko gars yi xaar di nga gis ay xeetu grand boubou yoo xamante ne ay xeetu baax damaa neex a solal nag ah cum barki Serigne Saliou ambassadeur baa ngi nii de waaw non yoo xam nga fa dafa nice waaw gis nga non li dafa nice Pape ñëw rek lay def moom suma gàttul woon da ma koy jox mais pourtant jot na la de waaw kon dama koy yóbbaale mais yàlla def jàmm macha allah yéen ñi doon topp fii ci Banlieue Production ñuy gërëm suñu caméraman aussi suñu réalisateur suñu monteur Ron Saliou Gueye wallaay maa ngi doon gërëm ak Khadim Lo suñu preneur de son bi maa ngi leen di gërëm sama gars yi boo gërëmee comédiens yëpp ba pare ak comédiennes yi gërëm nag son excellence monsieur Macky Sall gërëm nag soxnaam Marème Faye Sall première dame xam nga lu tax première dame daf ñu sagal ñun comédiens yi seetaan nañu benn yoon daf ñu jàppale parce que dañuy gis comédien bu feebar xam moyen bi lu demee noonu moom mu jël ko en charge te kenn du yëg ku def lu baax ñu wax ko ñun ku ñu sagal ñu wax ko man sama rôle loolu la ku fi def lu baax ma xam ko yëg ko dinaa ko wax merci beaucoup première dame di nuyu nag ñëpp sama monsieur le maire Baydi Sey maa ngi koy nuyu aussi nuyu Isaaxa Diop maire Pikine Est ñi ma xam bari na de ñi ma bëgg nuyu bari na de su ma leen nuyu duñ fi jóge de boo nuyoo ñëpp duñ fi jóge maa ngi kontaan Cheikh Tidiane Touré borom LPD maa ngi bëgg am naa mbégte vive le théâtre comédien yàlla ngeen gudd fan jaajëf yéen ñu doon toog fii ci Banlieue Production ñuy fàttali ne bu leen ko fàttee continuer di abonné tey jamais Banlieue Production kese la du fenn Père Mbaye waaw Banlieue Production la affaire bi fii la nee naa leen ki ko mën ak koy jéem duñu benn te xëyum 404 nee naa leen la ngontu ma déedéet waaxum gëléem xaju ci pantre lu jiw ba jeexul tamit jógu fa beneen bi mooy pomme de terre ak Angleterre duñu benn waaye terge leen boole waxaat nag bu bëri wax bu jeexul la affaire bi Banlieue Production la man xam ngeen ni ku ma génnee yombul waay barki yonent bi waaw macha allah waaw su ma bëggee génn da ngeen ni seetaan Banlieue Production da ngeen gis moom Père Mbaye waaw sëñ Cheikh waaw surtout Njawar Ndeela Mbaye saa bàkk Njawar Ndeela ku bëgg a dégg loolu del xool Banlieue Production dégg waaw rôle bi
ci Serigne Cheikh Maktoum lañ ko jëlee. al amin mooy li ma la wax gis nga boo demee bay jël ay référence ci kilifa yi. moo tax man la ñu dañoo am cër ca yàlla. amatuñu droit def erreur. tey da ngay gis ku ne la allo mon père ni ngay waxee laa bëgg nga waxee ko parce que tellement que ni ngay waxee. daf leen neex. wallaay waaw mais parce que nag Serigne Cheikh la. macha allah yéen ñu doon topp jaa ngeen jëfaay. jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba